أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وخديمه السادسة أن فيها خطر الوقوع في الشبهة والحرام لأن الحلال لا يأتيك إلا قوتا ولقد روينا عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال إن الحلال لا يأتيك إلا قوتا والحرام يأتيك جزافا السابعة أن فيها شغل القلب والبدن بتحصيله أولا ثم بتهيئه ثانيا ثم بأكله ثالثا ثم بالفراغ منه والتخلص منه رابعا ثم بالسلامة منه خامسا بأن تبدو منه آفات في البدن بل آفات وعلل في الدين ولقد قال صلى الله تعالى عليه وسلم أصل كل داء البردة يعني التخمة وأصل كل دواء الأزمة يعني الجوع والحمية وعن مالك بن دينار رحمه الله تعالى أنه كان يقول يا هؤلاء لقد اختلفت إلى الخلاء حتى استحييت من ربي بسبب كثرة الأكل فيا ليت أن الله جعل رزقي في حساة أمصها حتى أموت ثم لا بد في هذه الجملة من طلب الدنيا والطمع إلى الناس وتضييع الوقود بسبب كثرة الأكل ما لم يحف sëriñ bi qaala lahu llahu maxtaar lahu nee na juróom benneel bi moo di bërig lekk mën naa waral laal lu lënt wala lu xaram ndax lu lew du doon luy bëri yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na lu lew buy ñëw ab dund lay tollool lu xaram nag ay jal lay doon juróom-ñaareel bu moo di day soxlaal sab xol ak saw yaram ndax danga koy njëkk a wut boo ko amee defar ko door koo lekk génnewaat ko seetal sa bopp ci sobeem fexe mucc ci moom ndax mën naa waral ay gàkk ci aw yaram ak i gàkk ci diina ak i ràgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na suur ci aw ñam mooy cosaanul tawat yépp xiif mooy cosaanul saafara yépp ku ñuy wax Maalik ibnu Dinaar rahimahullahu taala nee na dama bëri lu may dem àll barus saa borom ci bërig lekk aka neexoon saa borom def sama lekk ci aw doj ma koy muucu ba faatu te yii yëpp du mën a ñàkk ngay sàkku àdduna di xemmeem nit ñi te yii yëpp du mën a ñàkk ngay sàkku àdduna di xemmeem nit ñi ànd ak di neene lu bari ci sa waxtu ci sa boobu su bërig lekk wallahu alam الثامنة ما يناله من أمور الآخرة وشدة سكرات الموت على قدر لذة الدنيا فمن أكثر هذه أكسر له من تلك التاسعة نقصان الثواب في العقبى قال الله تعالى أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون فإنه بقدر ما تأخذ من لذات الدنيا ينقص لك من لذات الآخرة ولهذه المعنى إن الله تبارك وتعالى لما عرض الدنيا على نبينا صلى الله تعالى عليه وسلم قال له لا أنقصك من آخرتك شيئا خصه بذلك فبدل على أن لغيره النقصان إلا أن يتفضل الله عليه بذلك sëriñ bi qaala lahu llahu maxtaar lahu nee na juróom ñetteel bu moo di li nga ciy am ëllëg ci ay tiis ak mettitu dee ndax kem ni say bànneex toll
ci àdduna ni la say sukkaraat di méttee. juróom-ñeenteel bu moo di wàññi sa tuyaabay ëllëg. sunu borom nee na adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtaatum biha falyawma tujzawna adaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi l ardi bi gayri alxaq wa bima kuntum tafsuquun. kon bànneexi àdduna day wàññi bànneexi ëllëg. lu mel nii moo tax sunu borom bi mu gaaralee àdduna ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak waxaale ko ni ko du ma la wàññil ci sa ëllëg dara. kon ku dul moom da koy wàññi, bu ko defalul ngëneel luy waral du ko wàññi. wallahu alam. wa laqad ruwiya anna xaalid bn alwalid adaafa umar bn alxataab radiyallahu anhuma wa hayya lahu taaman fa qaala umar hada lana fama lilfuqaraai almuhaajirina alladina maatu walam yashbacuu min xubzati alshacir qaala xaalid lahum aljanna ya amir almuminin qaala la in faazuu biljanna wa kaana hada xaduna min addunya faqad baanuu minna yowman mubinan. wa ruwiya anna umar radiyallahu taala anhu atisha yowman fa daa bimaa'in fa a'taahu rajul adaatan fiiha maa'un fiihi tamaraat falamma qarrabahu umar min fiihi wajada almaa'u xulwan baaridan fa amsak wa qaala awwaah wallahi maa alawtuhu xalaawatan yaa amiira almuminin fa qaala umar radiyallahu taala anhu fa dalika manacanii minhu wayxaka lawla alaaxiratu la shaaraknaakum fi ayshikum. alaashira alxabsu walxisaabu wallawmu waltacyiiru fi tarki aladabi wa axdi alfuduli wa talabi alshahawaat fa inna addunya xalaaluha xisaab wa xaraamuha ciqaab wa zinatuha ila tabaab fa hadihi jumlatun ashra. sëriñ bi qaala lahu llahu maxtaar lahu nee na Umar bnu alxataab mas naa gane Xaalid bnu alwalid radiallahu taala anhuma bi mu àndee ñam wa ba teg Omar radiallahu taala anhu ne ko lii noo ko moom waaye ñooñee jóge Makka ñëw Madina ñàkk lool te mësuñoo suur ci mburum dugub lan la ñu am mu ne ko ajjana. Seydina Omar radiallahu taala anhu ne ko bu ñu amee ajjana nun nu am lii ci àdduna sore nanu lool. ba tey Seydina Omar radiallahu taala anhu mas naa mar yónnee ndox ñu indil ko ndox mu sedd lool ay tàndarma nekk ci ba muy bëgg a naan yëg ak sedd ak neexit mu bàyyi mu ne ko bàyyuma lenn lu koy neexal mu ne ko loolu moo ma teree naan bu dul ko nag àllaaxira nu bokk ak yéen seenub dund. fukkeel ba moo di ak tëj ak xisaab akuk reetaan ci bàyyi teggin ak jëfandikoo lu mën a ñàkk ak topp bànneex yi ndax àdduna lu lewam xisaab lay waral lu xaraamam mbugal lay waral lu rafetam ci ëllëg la jëm. lii moo di fukki yi ma doon wax wallahu alam. wa qad nazamtu abyaatan qabla hada alkitab wa zakartu asbaab altuqa wal ibada fa qultu laazim ibadata alilahi bittuqa ila alwafati waltarum minhu irtiqa wa alam bi anna lil ula asbaaba falaazimanha in qasadta albaaba asbaabuha aljuucu wa kasratu alsahar waldikru walcuzlatu qawlan ishtahar iz kasratu alakli wa kasratu alruqaad mufsidatun tufdi ila daati ittiqaad wa xultatun wa kasratu alkalaami min mujibaati alxusri walmalaami uxlut wa kul wanam wa kallim qaasida wajhal jalili waxdaranna rasila falxayru fi tuqaa wa fi ijtinaabi dawi shaqaawati ghtanim itnaabi. sëriñ mu qaada lahu llaahu maxtaar loo nee na am na bayit yoo xam ne maa leen defoon njëkk téere bi di ci tudd yi sabab ak ragal yàlla tabaaraka wa taala ak jaamu ko. dama waxoon ne del taxoo jaamu yàlla tabaaraka wa taala ak ragal ko ba faatu tey sàkku ci moom ak yéeg. am na yoo xam ne ñooy sabab ak kawe faw nga leen di taxoo boo jubloo bunt ba ci jiitu moo di xiif
ak néewi nelaw ak di beru te tudd yàlla tabaaraka wa taala lu bëri ndax bëri lekk ak i nelaw day yàq di waral tàbbi sawara bëril jaxasoo ak i wax day waral yeddaange ak perte booy jaxasoo wala ngay lekk wala ngay naan wala ngay nelaw wala ngay wax dee ci jublu jëmmi yàlla tabaaraka wa taala tey moytu seytaane mboolem lu yiw mi ngi ci ragal yàlla tabaaraka wa taala ak moytu ku ko ragalul wallahu alam wa alam ya axi bi anni jahadtu nafsi muddatan tawila fa galabatni wa alhamani rabbi an usallimaha ilayhi fa sallamtuha ilayhi taala bila nizaa'in wa qaharaha li wa a'aanani alayha wa arju minhu taala alla yusallitaha alayya abadan wa an la yabtaliyani bi aduwin ma wa huwa alxafizu alkarim alwadud wa lamma faragtu min jihaadi nafsi ajabtuka bi hada alxitab usika ya axi bi taqwallahi wa bitajannubi dawi lmalahi sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na yow sama mbokk jihaadante na ma ak sama bakkan lu yàgg mu may not sunu borom def ci sama xel ne ma danga ma koy bàyyee ma bàyyee ko ci lu dul xëccoog moom mu dimbali ma ci moom notal ma ko te maa ngi yaakaar ne du ko xiiraat ci man faw du ma nattu itam ci benn noonu ndax ku tedd la te mën a wattu te amuk sopp bi ma noppee ci jihaad ak sama bakkan laa la tontu ci wax ji yow sama mbokk maa ngi lay dénk ak ragal yàlla tabaaraka wa taala te moytu ñiy fo wallahu alam ashaara nazimu gafara allahu taala lahu wa lilwalidayni wa lilmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat al ahyaai minhum wal amwat innahu mujibu daawat bi hada alxarfi allazi huwa al alif ila annahu naala al ijabata min allahi alkarimi alakram alwadud alwahhab fima kaana yatlubuhu minhu jalla wa az فبذلك خاطب هذا الأخ وغيره من كل شخص مسلم في عصره بالوصية راجيا من الله تبارك وتعالى أن يزيده علما وعملا وأدبا وسلامة وعافية وزهدا في كل ما لم يرضه له ورغبة في كل ما رضيه له من التقوى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar lahu nee na yàlla na ma yàlla tabaaraka wa taala jéggal ak sama ñaari wayjur ak jullit yépp yu góor yi ak yu jigéen yi ñiy dund ak ñi faatu moom muy wuyu ñaan yi xaraf yii di alif boo gisee ma tàmbali ko bay yi damay xam ne am naa ak wuyu ci yàlla tabaaraka wa taala mu tedd mi te gën a tedd ñépp te mën a maye lool te am ku sopp mboolem lu ma daan sàkku ci moom may na ma ko moo tax may wax ak mbokk mi ak bépp jullit bu nekk ci jamono ji ci sama dénkaane bii te yaakaar ci sama borom mu dolli ma xam-xam ak jëfe ak teggin ak mucc ak jàmm ak dëddu ci lépp lu mu gërëmul ak takkoo xemmem la muy gërëm te moo di ragal yàlla tabaaraka wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xëtu juróom-ñett fukk ak juróom-ñett diwaanu jaaha shakuur atu wallahu alam kon ñamale ko foofu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na sunu borom may ak dégg ak topp di jaay Cheikh Xadim